بلبل الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax leen siyaar di jiital ci siyaar bi sëriñ Abo ñaan ci baax borom Tuubaa bu baax bi suñu borom yàggal ko lool te wéral ko li ñu ne liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan lépp suñu borom defal ko lu kawe njortam mu ànd ak wér ak tan ni ko Sëñ Abdul Ahad daan ñaane ñaan ko suñu borom musal ci am ndab ak ndog te li mu bëgg liggéey sëñ bi lépp mu liggéey ko sëñ bi nangu gërëm ko di nuyu sëñ Abdou Khadir sa njiit yi mi nga xam ne ci mbaaxam ak pëstéefam rek lañ ñëwee fii ak bëgg bu ñu bëgg a dimbali ci sëñ Tuubaa tey yi Ndakaaru lañ xëy yendu ci Tuubaa den si waat fii waaye lu war a mën a nekk la ndax moom lañ doon paasante moom muy dem ak a dikk fu ne mu di fa jaar tànk boobu ma si dem nag tànk bee ko yóbbu moom moom nag ay wataanu fi indi yu sedd bi ci suñu sàmm yi lañ ci dëkkee te moom moo ko liggéey fekk ñu suñu yoon nekku ci kon ñu ngi santaat sëriñ bi di nuyu Cheikh Mouhamadou Fall suñu sëriñ suñu sàngi mbàkk yi daal ñu ngi leen di bànneexu bu baax a baax a baax man nag damaa neexu te waxam ndax ci ñoom ndax damay faral di wax ni man du ma xàcc du ma fay du ma goree du ma xàcc moom murid dong laay doon fay nag mooy léeg-léeg nga am pëstéef léeg-léeg nga ñàkk pëstéef da ngay gis naan diw léeg-léeg day boy léeg-léeg day jàng man nii rek ma mel ci sëñ Tuubaa ba bis penc nii laay mel dara duñ soppee goree di mooy mu wóoral ni nga sëñ bi la ko jox wóor bati bu ko xeexawaat njabootu boppam bi yooyu du ma ci mas def leen ba day tukki waaw nii sama baay sama maam gëme woon sëñ Tuubaa mi jébbalu woon ci moom sama baay gëme ko sëñ Fall noonu dong laa leen gëmee ndax du ñu ëpp chance nag mënuñoo taseeg ñii gëm leen ma taseeg ñii leen weddi de parce que lu bëgg sëñ bi gëm ko ci ñoom dong lañ koy natt ak dara ñu yàlla mën a jox fontoo njabootu sëñ Tuubaa ak yàlla du ci far kenn koo xam ne yàlla daan la ci far amul kon nag ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm sa jërëjëf ñu ngi lay siyaare bu baax man boo bëggee yokk ci sëñ bi rek damay dugg ci YouTube bi xool la wala sëñ Cheikh Lo Touré yéen may yéege ndax man fi may waxee nekkuma fi ngeen di waxee laa nekk moo tax man ñeneen laay yéege waaye yéen may yéege ci sëñ bi waaw waaw noonu laa ko gëmee nii ngeen di koy waxee rek laa ko gëmee sëñ Bakay ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax a baax a baax moom lu mën di xew rek moo ngi wax sëñ bi lu mën di xew yitte ji mooy xol bi sëñ Tuubaa ci nekk loolu nag doy na sëkk sëñ bi lépp sëñ Tuubaa moo gën la ñëpp lépp dégg nga loolu sëñ Tuubaa moo gën la ñëpp lépp wëral dëkk bi nag kenn koo xam ne mën nga am génération bu toll nii ci ay at ñu dajale leen foo xam ne am na ñoo xam ne mën nañoo xëy liggéey suba wala ñu jàngi te fayuñu leen joxuñu leen paas njaboot gu mel nii sëñ Tuubaa dong ko am ci jamono fii jamono toll nii gone yu amagul fanweeri reet lank doon ay paa di soloo noo xam ni seeni moroom yi jigéen dañ leen di daw di waxee noo xam ni kenn du bëgg a jaxasoo ak ñoom ku seytaane nekk ci yow doo bëgg a jaxasoo ak ñoom gone yu mel noonu sëñ Tuubaa ko dese ku dul sëñ bi nag say gone rëcc nañ la bu yàgg demal nga wëri leen bu dee moom nag ay goneem moom buum bu sab rek la takk ci suñuy tànk te duñ gis buum gi nag moom waaye moo yor mos bi de léeg-léeg ñu ne làkk ba yaakaar nañuy dem mu ne ñu naaj ñu del si waat toog fii moo tax luñ mën a def lu bëgg sëñ Tuubaa dañuy sonal suñu bopp dong gis nga sëñ Tuubaa loolu la ci nit mën a wax ci àddina te waxu la ni bokkut ak koo xam maanaam koo xam rek du sëñ bi koo xalaat ba xam ko du sëñ Tuubaa loo ko sëñ Bay Jaxate waxoon ne ko man yow laa faral ci làmb ji ndax bëggoon naa cee bokk waaye bi mbër yi tuusee laa xam ne yow bi yaay gañe te ko man bàkk dong laa bëgg te kenn dong ay bàkk bu làmb jeexee mooy yow mbaa ki far ak yow te xam naa ku dul yow rek ci suuf la jëm bu làmb ji jeexee làmb yàlla ji ba suq siy sàjj ak a dog seeni géew ak a tëb oh man Babacar laa xam ne làmb jii ma gis moom tey daanaa na koy xara ub de làmb ji jeex mu dikk ne ko waxoon naa leen ko tey suq sépp a ngi nii mooy mbër yu ndaw yi ku dul daam nag ci mbër yu ndaw yi nga bokk xëy daanu ñëpp di gis
yow nag yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fudd ko jóg man Babacar ma jug te uppati ko lëf bës ko way ko bës yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee maam lu ma soof comme moom daa ñëwoon ci làmb ji di supporter mbërëm buñ ko daanoon moom du ko soof di mu ne ko moo tax nag bi nga daanee ma jug te uppati ko lëf way ko bës yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee maam lu ma soof kuñ daan sa mbër ñu yàpp la moo tax bi Sëñ Tuubaa daanee mu ne moo tee ñu yàpp ma te moo tee ñëpp xëy ma yërëm moo tee ñu fenk ma fab saa yaari tànk yi guuf su may wër ak sama xiiboon gii sax ba bër ne ma is mu jóge fële moom yoonam du ci nekk waaye boo ma dëkkee rek moom mu jóge fële fel ko dam mi yaa xam saa xol bi sedd gëriif ne gees taalibeem daane moo tax sax ñoom ñu fas ni damay mbër te man du ma mbër de xiiboon bu bon laa damaa làqu mbër rek bu jàpp ma wuuf moo tax jërut bal ballu de kenn du mbër daa mbàkke mooy mbëri mooy def lu ëpp taalibeem dugg mu dugal ci loxo waaye nag daa am koy participer de waxtu woo jógee ni Sëñ Tuubaa ngay bëreel wàccaayal kuy bëreeg yàlla salama nafsuhu allazi aadaani li annahu baaraza man hadaani biraasu man baarisani biraasu man yu baarisu muntaqin baarisa man te zullu allazi yu baarisu la aljalil zullu salil fooxu kullu salil li koy daaneel mooy am baarisul ali fa mun salil Sëñ Tuubaa ca kaw la ne dafa jóg darajat yi taxaloo dem naa ku yéegul ca kaw moom bàyyi naa la fi parce que bu ne woon maa ngi dem dellu si ñu mën koo xaar waaye walay sa tan xafit moo garaaw dem naa te duutuma dellu si fii ci suuf moom léegi nag moo man naxaa minal waraa xaf di xufit képp koo xamante ni jug gi dalaa naqari yow lu ma gën a dem kaw ngay gën a laal suuf kon tiim naa leen ndar kepp naa leen parce que darajat yi inda illaahi waafira moo tax nee na suñu borom moo tàllal ne ma am ma nangu xool muy lu mës a jox kenn moom yàlla moo ne ma yow jiitul yaa jël pee maddaliyal badiixu maa lam yusbaxi li mislihi wa qaala lii habdi isbiqi isbiq abdiya mu soog a bind nekkoon sabaxtu yàlla ne ko jiitul mu ne jiitu naa gees yàlla ne ko wax ma ñi ma jiitu ndax damay bañ a bind koo xam ne jiituwuma ko mu ne ko ku dul yow laa wax yaa ko jiitu xayriya te ku dul moom doo moom mu ne ko wax ma fu contrat jiitu bi yam bu ñu fa àggee ba ma keneen jiitoo ma xam ne kooku romb na mu ne ko fii ak àjjana kay jaar na ci kanam ilal jinaan yi kenn nga làggal ma an nabiil xurasil adnaan yi sabaqtu xayriya ilal jinaani ma an nabiil xurasil adnaani laxaasa Abdullahi xaadimu rasul di jaw xra ismatan wa xay rasul yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yaqtadir yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yaqtadir Sëñ Tuubaa dafa jiitu waaye sëñ jërëjëf li nga xam mooy dañ ko jiitu gi dañ ko officialisé wu mu ne ah kay dañ koo publier mu ne fàng waaye kii du ko gis ñu ne ko kan mu ne ko yàlla nar a gàccaal du ko xam moom waaye ku nëkk am gàcce àddina ak àllaaxira di nga xam ne man Sëñ Tuubaa maa jël pay laqad sabaqtu falaa yaxfaa alaa ahadin illaa ala ahadin yuxsiihi mawlaahu ki yàlla nar a gàccaal képp moo dul xam ne moom moo ne ca kanam loolu sëñ bay jaxat nee na ko bu mbër yi tuusee bul bàkku de doo am combat ci làmb ji foo fekkati làmb ju gor taxawoo làmb ju ñu organise foo ko fekk yow Sëñ Tuubaa taxaw mu ne ko lu tax suñ bi ne ko lu tax nga ni duma ci bokk te mu ne ko xamal ni menn mbër bëggul torox tàngee ki lor yowee su gaa bëri tëri doo fi bëree de kon nu may def mu ne ko solal sa yére yii bu dee bëgg a bëree doo nga tax nga sumee ko solal sa yére yi daaw yi bu ko defee géwél yi kañ la nag taway ku daani mbër yi mat géwél ku daani wul matu la way de xam nga ñuy géwél yi Cheikh Gànnaar ak Kajoor wala li ya nekkoon Gànnaar ak Kajoor ñoo géwél yi Sëñ Tuubaa yi Cheikh yi Gànnaar ak Kajoor ñëpp a ngi nii naa yaa di góor kenn nag sikkatul ne yaa di góor ba nga defee lu kenn deful déglu la ñuy sant ñi jiite cant gi sant gi ñuy sant Sëñ Tuubaa déggal ñi ko jiite buur yàlla nee na
jërëjëf yeneen ba nee na jërëjëf sëriñ si nee nañ jërëjëf yow doon lépp yaa ko jël xoolal géwél yi buur yàlla far di sab géwél yeneen ba far di sab géwél sëriñ sa far di say géwél moo yow ku la wayit du la soxal gi ku la wayit gis ku la way ku la wayit nag gis ku la way ku yóbbu noppi mbaamu way am nga tànneef géwél waaye nag ku la wayit kenn du ko ray de kenn du ko way kon ku lay way daa am intérêt ci way gi ku la royit kenn du ko roy ku la mayit kenn du ko may ku daggul ndek kenn du ko fal Mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy li ngay faral di wax nañ waxtaan foofu it nañ waxtaan kon baa xam nga ni fii kenn doonu ci dara Mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy mu ñëw kon ñoom bi ñuy ñëw fekk na cere ji noppi yorul teel de Mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy noonu nu soog a dikk biñ dikkee nga jël sàq yu rëy may na ko xam nga waxut fay na ko may na ko parce que fekk nañu fii pare sun xol sedd na ne ko gees ne ko yaa gën ci nit ay waajuram te gën ci fopp ak juróom yaa gën ci waa kër ak këram yaa mat ku dul yow nag maa ngi na ku dul yow jooju nag damay bañ ngeen dégg ko jàpp ne daa am ko garaaw ba ma génne ko ci mi ngi ci biir ki nga xalaat koy xalaat rek mi ngi ci biir yaa mat ku dul yow maa ngi na paasante bu garaaw la gars yi paasante sëñ Tuubaa foofu loolu la sëñ Bay Jaxate wax Cheikh Ibou Diop Almasar ne ko paas ma mu paas ko Masar def ci lu rëy daal ni lii may bëgg a wax moom ku ko wax nga dëgg waaye ku wax lu lii waxu dëgg bu doon tribunal àtte bi dañ koy teppi baaxul ñu ne ko looy wax mu ne waman yaqul fa huwa fardun la nazira lahu fa huwa al muhiqqu bila jawrin wala sat ku xool sëñ Tuubaa ba yàgg nga ni kenn la amul morom wax nga dëgg yow waaye loo wax lu bokkut ak loolu bu doon ab àtte baaxul dañ koy teppi saxal dem ci gaa yi yàlla yi mu ne fañ ñam fa la tàmbalee moom daam nihaayatu ahlillahi saarat bidaayatan lahu wa li haza faaqa kulla nasiri bëgg a jàll sëñ bay sëñ mut jow paxa ne ko ni nga déroublé dafa bari passant waaw moom bi ñu ko passé daa ñëw ba ci sëñ Tuubaa mu jàkkaarloo moom ne ko Mbàkke damay bañ nga xalaat ni kenn koo xam ne chaque masla bu mu la yóbbu ci nga jàpp ne am nga morom fenn yow mii sëñ Tuubaa mu ne ko anta alxadimul fardul lazi laa yujmau wala yusanna nag bal gayruhu yujmau yow kenn nga bokkoo ci génn kuréel ñu dal limaale yow ca de dañu ko ku dul yow nag ci mbooloo mi la bokk course bi bu jëlee pay moo xam bu jëlee ndaare moo xam waaye ku dul yow ci yëf yi la bokk yow yaa ci bokkul moo ñi ñuy tudd di la tudd ñooy suuf si maa jaww ji ni jaww ji man Ahmadou Diaw ni jaww ji tiime suuf si ñii ñuy tudd di des ñu tudd sëñ Tuubaa noonu laa leen tiime ci yàlla yow daam nag yaa asamaan si tiim ñëpp di taw ci seen kaw di tàgg ci seen kaw te kenn du ron Ahmadou Diaw jawwun wa sayquhu sama wal ardu tahtal jawwi fawqahu sama moo tax mu ne yéen ulama yi sama diggante ak yéen fa yàlla di àndu mbandi damay seen morom man saabu ngëneel bi nga xam ne ku mu fóot nga seet moo mu fóot mooy sëñ Tuubaa bayni wa bayna al ulama yi buunu wa dana si yaxsiluha saabuunu sëñ Moussa Ka ne ko paas ma gaa yi di werante ñii naan sëñ Tuubaa ku mu jiite ak julli nga dem àjjana ñii naan ku jébbulu ñii naan ku bëgg sëñ Moussa Ka ne ëpp na lool de ñun mu ne ëpp na lool ñu ne ko nu mu demee mu ne kii ku ko gis sax ku la gis ku gis ka gis waaja ko gis bu ngeen demee ca boobu bés mu ramu leen kenn du torox lii ñoom sa njaboot def muy métier mi ba waa Saalum ak Gànnaar ak Kajoor di bind kaamil di yët sëñ Tuubaa boobu da ngeen jàpp ne sëñ Tuubaa doo nga bind kaamil boobu moom doo nga soxla kaamil sëñ Musaa Ka moom naan Gànnaar di bind di ko yët Mbaakul di bind di ko yët Saalum di bind di ko yët muy jënd ay moor di jarax boobu ñëpp bëgg kaamil waaye li ci topp tax ku bind moom nga ko yët soo féetewoo di ko bindal day féetewoo di la dundal soo koy bayal di ko bindal nag mu sàkk ñuy bay di la jox da lay defal canuk jigéen labat ko yët la doo ko miin day gàddu say mbir nga ni tuun baa nga ni gumm nim bi tax te moom lu jamono naqar loo dikkale boo ko meree du la mere boo ko soree du la sori boo gorewul moom mu gore kii ku ko bañ di nga torox loolu la wax de Cheikh Samba Diarra Mbaye ne ko paas ma bàyyi ma dem Gànnaar wëri xool ba xam dinaa gis dara am déet bi mu dikkee dañu gars yi bu leen ma jaaxal de bu leen mu laaj ku mel ni ki daam ndax man gisuma ko fii ak fa Gànnaar yi amul ci réew yi juróom-ñaar waa ñu mel ni ki moom amul ci luy tukkulool ak naari Gànnaar yi ab soose ak léegu ab taasool rek kenn du fi daam waxuma la ak la ca wàllas naari Gànnaar yi sëñ Bara Mbàkke ne ko paas ma fii bu nuy julli fii imaam du taxaw fii de fii lay taxaw ci kanam
sëñ Bamba sëñ Baara ni sëñ Tuubaa mooy imaam yi góor yàlla yi huwal imaamul lazi maa xaaba saa'iluhu fa saa'ilu sayqi yëf faaxa masara moo tax sëñ Moussa Mbaye ca Pire moo wax ni diiwaan góor yàlla yi buñ nee jalañ kenn ku ci nekk boo duggee dañ lay téereel bal yu tolloog sa daraja waaye daan ne sunu waay ji sëñ Tuubaa nee na bu dugg see tell ji foo ay toll di ko dégg moom la sëñ Tuubaa waxoon ne ko na seen xel daal parce que daa jëbbali sëñ Tuubaa njaareem sëñ bi yeewi ko muy dem te seeg ay gars yi ñuy laajte yoonu njaareem mun leen faraa jógee moo ma ñaanal nii gërëm na ma ñu ne ko jébbal nañ ci yow mu ne nañ leen dem ba ca moom bi mu dikkee wax loolu sëñ bi nañ ko xanaa seen xel war naa daal de ku làqut fi barab jóge fa te seeg ay nit doo leen ba ñu làqut fi yow war ngaa xam ne fi nga làqut wóor na de moo tax sëñ Fallu maam yi sëñ bii bi mu dikkee digal nañu jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa farata la xam nga fu mujj dafa digg ne saf ko dumay léew bil xadim fardan karaaw ñu ne ko yaa ngi jooy ba léegi mu ne man nag jooyatuma ñu ne ko dafa mu ne man sama ram xañ jeex na li ma amoon lépp jooy naa ko ngir bëgg sëñ Tuubaa xobbi lahu dëra xat af naa du mu hiya it xobbi jami al wara la sakkaan saa yi amatuma yenn ronxaj fii ay ronxaj desatu fi moo tax Sëriñ Tuubaa nii nu def nii fi ne lii daa war a yaatu de mbooloom Sëriñ Tuubaa bii dañ leen a war a karkaral la bàyyi esprit su tóor daan wax ci njaareem koo dàq karkaral ko mu wuti Sëriñ Tuubaa bu demee du fa jóg yow koo dàq ku lay dàq it dawal wuti Sëriñ Tuubaa boo àggee boofu bu yegsee moom mi lay dàq doo dem du dem te coolee bari ku nekk ay woote waaye amare nii rabbi loolu Sëriñ Tuubaa lañ ko mujj dégg de kenn ku ne yaa yor sa turu yàlla ak sa loo mën a yor di ko wér ba jàpp ne war ngaa mën a yëggal ci nit ñi ci yàlla nga xëy di woote waaye yow mii wooteel mu ne ko lu ma yàq mu ne ko demal nga leeral jaam yi ne leen yow wéeruwaay nga budul daanu laquwaay nga boo xam ne ku laq sa ginnaaw mucc ku bëgg yiw adduna ak alaxira moo tax wéerul ci man fa man araadal xayra fii kiltay daare ni fal yalut bii loolu responsabilité la ku bëgg mucc adduna ak alaxira Sëñ Tuubaa nee na wéerul ci man moo tax nit ñi nañ leen wax li xew xam nga lu xew mooy lan nañ bëgg Sëñ Tuubaa makaarimul axlaax ci bëgg Sëñ Tuubaa la gën a gaawee boo bëggee jikko yu tedd bëggal Sëñ Tuubaa ba ñuy wax naan makaarimul axlaax ñun la ku la dog na nga ko jokk kuy séddale bu la joxut booy séddale tàmbaleen ci moom ku la tooñ nga jéggal du noonu la de moom li daa am boo xam ne nag moom murid donc ci nga koy gis ku la tooñ nga jéggal ko lañ waxoon de loolu mooy mbaax ji bu la neexee sax fayu ndax wa jasaawu sayyi'atin sayyi'atun misluha fa man xafaa nag wasta fajru alallahi waaye yow mii lañ tooñ yow yaay jéggulu yow miñ tooñ waaw loolu moom lu sax Sëñ Tuubaa ñu koy gis Màggalu Tuubaa da ngay tox ba yàgg nga dëgg benn waay moom mi nga dëgg mooy taxaw naa la sëñ bi jéggal Sëñ Tuubaa mën a defar mboolu murit moo fekk ñu toog soli bàyyi laat bu Sëñ Tuubaa woote woon football nga xam ne sëñ bee mën a defar waaye gaa ñii maa ngi tudd de am na ci loo xam ne su ko leeral bu ñu woote woonum pecc am na ci gaa ñu mën a uub géew waaye dootuñ fecc de xam nga lu tax toog fa toog jaali ba toog wa ganaaq lan waxoon sëñ am seen jaxate moom laay tëjee da ko wóolu mu dikk bi mu dikkee fekk ko ci melokaan waxam daa jàpp ne dafa war a dikk Sëñ Tuubaa ne ko yegsi mu yegsi taxaw ci wetu càmmoñ Sëñ Tuubaa ne ko noonu naa ko xam soto mu ne ko waaw mu ne ko fii tañ ci wetu ndeyjoor bi mu taxaw nii mu ne ko am sa ko amee puutar te mënta jam wala bu mënee jamit ñëmut àll bi puutar mooy bari fital te mënta jam wala bu mënee jamit ñëmut àll bi sa yëm son ne teg mu ne ko day seet dànn bu mën a jam te ñeme àll bi mu jëbal ko ay fatam na ngeen sant yàlla ndax sooyu leen rab bu amoon njariñ ci àll bi rëbb naa ko ba rendi naa ko ba dogte naa ko ba togg ko seetal loxo yi rek te sukk ci rëbb mi moo ci des condition boobu garaaw na de sa yëm sot ne ko buñ ko sañoon ñaan la mu ne ko sañ ngeen mu ne ko tax gi yàlla na ko binde mënuñu sot mënuñoo set Sëñ Tuubaa ne ko waaw mu ne ko tas sa set gii xajoona suñ tax gii te suñ tax gi mën tilimal sa set gi ma bëggoon nga may noonu noonu mën a mel sukk ci rëbb mi mu ne ko noonu la soobee yàlla maa wax ne bu ko sa yëm sot waxtoon loolu ku melut ni sëñ Mbàkke bu so doo sukk da jariñu Sëñ Tuubaa am sot loolu sax di taxutoon moo wala Seydina Jibril la fi dikkoon léegi doon ma xamal ni waxtu wu fi dikkatee dafa ma siyaari si waaye du ndigal lenn lu mu may jox sama borom génn ko sama diggante ak moom lu mu ci xamante day seey ni karaw di seey ci ak nag am sa bis ni ki tey bokkaale gi suñu borom gën a bañ mooy tudd man tudd kenn mbaa du ngeen ko def mu ne ko déedéet Sëñ Tuubaa dem bay waxaat jël kaala gi tax ko ci gémmiñ gi ne ko am sa yàlla na mu lépp feeñ fii waaye ba booba
nañ taxaw foofu rek te démb amoo maas tey jii amoo maas doo am ëllëg maas yow kenn nga Bamba démb amoo maas tey jii amoo maas doo am ëllëg maas kenn nga Bamba démb amoo maas tey jii amoo kon jàng ay bëri air yi njàng mag ñi rek ay air yu gàtt yu bokk xam naa ne buñ doon dem ba suba ci waxtu yi danañ ko man moom waaw ndax li nga waxoon léegi sëñ bi daa dàqalem ilay yaqutta muxjilan li asali yàlla wommatal na ma neex bu gàccal lem man maay faral di wax ni lem dafa neex waaye neexut ci ay bët neexut ci bakkan neexut ci ay nopp kon neexut fépp neexit lemit fii leen bu nee sërëx ñàkk nga suñ tubaab fépp la neex dañuy jàng ko si ñëw fàttiwu rek yarnihim lima liggéey mud sarraay liw xaatibun nosaira tura yarnihim lima liggéey mud sarraay الكفر صوت جروين ولا وداين سويت رسولي إنسان يمن بالتبشر سبحانه ربا إلي أرتجي ومن تفريجا كروب أرتجي أكرم به ربا يقول ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد سكبوا وزادوا أذكر بفؤادي واللسان يذكر أعبده بدين الإسلام موحدا له ما سلامي والتسد لي بقولي مها يوما جميع العالمين جمها الله ربي ظاهرا وباطنا حيث أكون راحلا أو خاتنا المستعان والمتبازل إليه سلام تسليم على يا جملة الخلق سدولي يوما محب كل مسلم ومسلمة مقر كل مجرم ومجرمة كتبت أحمد صلاتي على نبي لا يسلاتي يا فاضلا ودله الخلاق من به فرخني لمنوخ يا واللا فلله الخلاق يا من به فرخني الإملاق واجهتك اليوم ولرزاق كان بما تنمو بالأرزاق مهوتاني ما به النباق أنيما وجاءني النفاق ردت لي ما زانوا الوفاق بمن بيستنارت الآفاق جاربا والفوز واليتاق بك كما بك امتلني تاق بك احتوينا مالو نساق صلى عليك الأكرم الخلاق وني جاي رجل إليه مالكان عليه غير زنات من كان قباني والوالي سامي
على جودنا يا مصيب العلاني رمان زميلا زعيد بغدر ولا جودنا يا مصيب الخلان سواك لم أرجو في زر وفي علان باقي وجهك غير الرجاء عناني يا ربي كن لي وكن ببر وخراني عملت مصدومي جاي المنتخى عيني جل وسلم على المعترف الكرماء وبشرنا بنظمي عفل الرسل عمدي وشكري لمن كل بيساره لو رلنت والعشقت عند سرسان لو زلاي ورضواني بلا شقة مش قادري من بني دايما امشار لله كل لدى بار مكرمة من التل فيها جم منزارا إن الذي لا ستر قرقزته شيرتي فعال خدارين يوجارا عجوت بما ليست بغادرات ولا تخاي عبراج أبيك يعلم أصغنا من ماء كوثر من إغلاته من جميع الخلق يعلم من كان يرد نوسا خير ويولي كوزا كفر وينصر من يساك يعلم محمد المسكايل لغيار خايدنا كل الباقي الخديم جعلني أسنى خديم